secret Nabou Guèye feeñ na Fatou Bintou jamono ji lan lay joué ak Khalil ba tax mu koy ñàkkee kersa nii Jojo Mbaw dafa bëgg a fayu loo xam ne Fatou Bintou def ko. Maaleykum mbokk internet yi dal na jàmm ci Buzz 7 Media. sa yéen nag ba tey ci Fatou Bintou parce que gis ngeen ne film bi yëpp moom la gis ngeen ne dafa ëmb te ëmb bi mu ëmb risque la nee nañ ko sa bakkan xaj na ci mais moom xalaatu koo dindi docteur bi nee na nga wax sa jëkkër et aussi nee na amul jëkkër te bi mu ñëwee dafa wane loolu parce que Khalil bi mu wax ak gis ngeen ne da koo ñàkkee kersa ba pare gëdd ko def ko lu mu ko mosul def moo di wax ca kaw maanaam wax ak moom wax ju naqari te boo leen seetloo bi film bi commencé ba ñuy àggee si épisode bu mujj bi daanaka wax ji mu wax ak Khalil mosu koo wax ak moom mais Fatou Bintou lan la nekk di joué nii wala day bañ Khalil yëg ko di ko yàquloo wala lan la. gis ngeen nag vocal bi nga xam ne Khalil jot na ko jàpp ne nag Jojo boobu moo ko yónnee parce que dafa bëgg a fayu loo xam ne si ne Fatou Bintou def ko fekk ni Fatou Bintou taqewu ci laalewu ci te moom mënut a gëm loolu parce que dafa jàpp ne Fatou Bintou noonam la te Fatou Bintou day xeex rek pour dëgg mais moom dafa bëgg a fayu loo xam ne si ne moom xamul sax kan moo ko def mais dafa jàpp ne Fatou Bintou ci ñaaw njort rek la ko teg. léegi vocal boobu nan lay mujjee ak Khalil parce que gis ngeen bi nga ko digloo ba pare Fatou Bintou dafa daanu mel ni ku perte connaissance léegi maman Oumou moom li mu doon def lan la moo waral Fatou Bintou daanu wala dafa tombé coïncidence la mu mel ne maman Oumou fi mu jàpp ba tey bàyyeegu ko parce que dafa jàpp ne Fatou Bintou moom mooy noonam kon ba tey bàyyeegul guerre bi. sax Papa Ndiouga génne na ko si kër gi pour yóbbu ko appartement lépp ngir bëgg jàmm mais maman Oumou moom bàyyeegul ba tey. lu ko dal rek Fatou Bintou Ndiaye la. Sadikh mi nga xam ne tey moom dafa dépassé carrément les bornes parce que dafa dóor te xamul ki mu dóor kan la xamul ne ki mu dóor borom ndombal tànk la tegu ko fenn lu dul fiir ak bëgg a jotaat ci ki nga xam ne moo di Awa Cheikh kon dóor yooyu dóor Sadikh dóor ki nga xam ne moo di commissaire bi fan la ko nar a yóbbu ak nan la nar a mujjee ak moom Awa Cheikh est-ce que dina ñibbisiwaat uuf njabootam waaw wala déet. kon Nabou Guèye am na secret bu muy nëbb ak lu muy rëy làmm yëpp nekk si kër gi di ko ruubee di ko lëmbee ku wax mu dugg say wax te moo joojoo yam ku ci nekk yaa ngi nëbb sa secret mu mel ni Nabou Guèye dégg ngeen ni ko njëkke bi wax nee na ko man damaa bëgg jeeg bi nga xam ne bu muy ñëw si kër gorom day fees dellu kon Nabou Guèye ba muy ñëw indaale wut ndaw te kenn xamu ko bis ni tay lañ ko xam kon nag ñuy laaj foofu noonu kon Nabou Guèye nan la nar a dundee dafa war nar a xat ci kër gi wala dafa jàpp ne secret ñëpp koy xam est-ce que dina bàyyi Fatou Bintou Ndiaye parce que ñoom kër gi ñëpp Fatou Bintou Ndiaye lañ si gëri. merci beaucoup mbokk yi lañ leen indi loon tey seen chronique du jour mu nekkoon Babel wéy leen abonné rek tey partage ci yeneen vidéo